بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi ñu ngi leen ziyaara bu baax di leen nuyu di jéggalu ci gëjë gi di ñëw rek ci tontu lu gàtt ci wax joo xam ne jaaroon na fi bu yàgg lool ku xamadi kii di Mor Gueye moom nga xam ne xamees na ko ci ñàkki teggin ak mën a saaga gannaaw ba mu fi saagaam yu metti yooye ba làqatu woon dafa génnaat nag fan yi di waxaat bokk na ci lim waxoon ba ñu gàgganti woon ko mooy baatu alwahabiyatu askan giñ leen ci askanale ñoom te metti leen lool moom lay ñëw di jéem a indi leeral yoo xam ne xam na ne li muy wax du dëgg ñu jàppoon ne nag loolu wax la joo xam ne njuumte la woon ju fi jaaroon ñu leeraloon ko mbir ma jeex waaye dafa mel ne jeexul ca jamono yooya ñu defoon audio leeral ko itam moom waxu ci am na mbokkam mu jokkoog man sax ne ma Murtala bëggoon na jee def ay tontu Mor Gueye astafurlah moom mu ne ma moo ne ko Mor may ma bii rek maanaam boobu moom nañ ko may moom mu tontu ma ci loolu mbokk mu ñu wax Fallou Ndiaye moom dama ko cee topp ba rus maanaam yow loola nga waxoon noonu ci wahabiyatu li ma ci waxoon te wérut nga ne danga ko dajji loola moom kañ lay ñëw ba tey jii nii ñëwagul dama ko topp ba rus ca topp ga Mor Gueye ma nga xam ne mooy ponkal ma moom itam ñëwul ama jàpp ne loolu xëy na kon njuumte la woon dañ doon sóob noonu rek waaye njuumte la goo xam ne ñoom pare woon nañ ci jeex na ne sax man xam naa ne du njuum du loo xam ne ñoom ñoo ko juum loolu ñoom seen sëriñ ñoo juum loolu seeni sëriñ ñoo ko juum bind nañ ciy téere ba pare ñoom dañuy ay seko lañ yuy répété benn wax bu ñu dégg rek wax ja bu nekkul dëgg ak bu nekkee dëgg yëpp xamuñ ci dara waaye ma jàpp ne loolu duñ ci dellu si waat waaye loolu lañ dellu si nii nag te ñun dañoo waxoon ne wa in ta'udu na'ud ci laaye boobu la ñu taxaw fépp fu ñu waxee dara ñu dajji loolu ñu dellu si waat ci loolu ñu dellu si waat dajji ko incha allah waaye nag li nga xam ne mooy bees ci mbir mi du caagi ne qadiyatu ñu askanele ñoom ñu askane leen ci Muhammad ibn Abdul Wahhab loolu mooy li bees loolu yàgg na waaye bañ koy munaqasha itam dañ ko doon munaqasha min janibin axar du woon ay affaire dañ leen doon bëggoon a def lii far def leen ca yàlla ak yooyu yu bees la yooyu ñoom ñii ñoo ko wax loolu bokkut ak la mag ña waxoon xale nag bu waxee rek da ngay xam ne lii ay waxam la day nekk wax joo xam ne wax ju reelu lay doon nga xam ne ku ko dégg rek ree da lay jàpp loolu mooy yenn yi ñu wax am na yoo xam ne nag moom maanaam ca mag ñi lañ ko jëlee mooy jëmmi am na ñu fi tuddoon alwahabiya léegi suñ jëlee ñii tamit bëgg leen a tuddee wahabiya dafay indi benn lënt ak nangama nangam ak ñële ñu ko tuddee woon bu njëkk ba ca xarnu saani ñooñu ay nit ñu réer lañu woon léegi tooñ moo tax ñu tuddee ko ñii bees nii ak nang yooyu ca mag ña lañ ko doon dee doon te wérut waaye li gën a wéré di nag mooy yi nga xam ne moom wax na ko fi te muy ay fen ci nisba gi niñ ko bëggoon def ak fi mel ne ab film bu mu doon seetaan c'est-à-dire nit ñi dañoo bëggoon a tuddee xawma lan alwahabi dañ leen bëgg a tuddee turu ñaaw far tuddee leen turu mel ne nit ñi feruñu ijji loolu boo ko dégg rek day xam ne lii moom waxam la moom bokkut ak la mu doon ca mag ña léegi dañ koy déglu pour mën a gën a jekku mbir yi insha allah alwahabiya hum atbaau Muhammad ibn Abdul Wahhab nee na am na kuréel guñ tuddee alwahabiya ñooy ñi topp Muhammad ibn Abdul Wahhab benn ñan ñooy ñi topp Muhammad ibn Abdul Wahhab ak kan moo leen tuddee alwahabiya ndax ñoo ko tuddee seen bopp wala dafa am ñu leen ko tuddee
foofu rek mën nañ cee taxaw ci laajte boobu nga xam ne laajte na ko ñan ñooy ñi topp Muhammad ibn Abdul Wahhab ñi topp Muhammad ibn Abdul Wahhab mooy ñëpp ñi ñu gis fii ñëpp ñi ñu gis fii ñu nekk ay nit ñu taral ci diine moom ci biir ñooña la bokk ñi jàngee Arabie Saoudite ñëpp daanaka boo leen daanaka ña ca ëpp ci yoon woowu la ñu jaar Arabie Saoudite ci boppam maanaam doxalin boobu moo fay dox ñooñu nag foo leen gis dañoo am ay mandarga yoo xam ne moom lañ ràññeekoo ak ñeneen boo leen gisee rek am na nu ñuy mel nga xam ne ñii ñooy ña topp Muhammad ibn Abdul Wahhab ndax Muhammad ibn Abdul Wahhab noonu la meloon moo taxawoon taxawaayub moom képp a fi am tawxiid ñeneen ñi dañuy bokkaale et puis dafa war a xeex ak ñoom mu xeex ak ay jullit ne moom rey ci ñu baree bari ngir ñu topp aw yoonam loolu nag moom mii ca ñooña la bokk ñi mu bokkal te ñu faa ko ñoom ñëpp ci yoon woowu la ñu bokk naka noonu Ahmed Lo mi muy roy ci yoon woowu la bokk ñoom ñëpp ay wahabiya lañ moo xam dañ ko nangu wala nanguwuñ ko ay wahabiya lañ ndax amul wenn tur woo xam ne dañ naan dañuy xaar ba nit ñi tuddoo ko wala ñu d'accord ca kontaan ca ñu leen koy doog a tuddee su dee loolu dëgg la al wahabiya ñoom ñi koy bañ lu tax ñu tuddee nit ñi ar-rafida lu tax ñu tuddee chia ar-rafida biñ koy tuddee chia est-ce que chia ñoom dañoo d'accord ne ñun nañ ñu tuddee rafida wala dañoo xool ne ñii wasfu boobu dafa wàcc ci seen kaw ñu wàccee ko seen kaw ñoo xam même buñ ko bañee ay rafida la ñuy doon naka noonu moom fu muy waxee ne waa bidaa est-ce que ñi muy tuddee ne leen waa bidaa ñoom am nañ weneen tur moom léegi lan est-ce que tur wi mu leen jox ñoom nangu nañ ko ñoom wala moom dafa xool ne ñii waa bidaa lañ mu tuddee leen waa bidaa yéen nag li ngeen di def lépp soo leen ko boole benn doxalin la muy doxalinu waa ji fi jaaroon te tudd Muhammad ibn Abdul Wahhab génn ko ci benn côté Muhammad ibn Abdul Wahhab nag lam fi nekke woon ak lam fi def loolu téere yi bind nañ ko ba noppi kooku du xada yëpp tey bii tey li ñu tax a jóg mooy est-ce que mënees na leen a tuddee yéen al wahabiya naam bu ñu xoolee ci seeni jëf ay wahabiya ngeen ay wahabiya yu jéggi dayoo maanaam fi wahabiya yam foofu ngeen yam li wahabiya di def loolu ngeen def yéen mënu leen a génn cadre wahabiya loolu mënul nekk ba xam nag ñoo ko tuddee seen bopp loolu kenn du ko xaar ci benn nit ñi tuddee ay xuburiyun xaaruñ bañ tuddee leen ay xuburiyun xaaruñ bañ d'accord ci ñu ko tuddee ñoom dañ leen ko tuddee c'est parce que lii lañ gis ci ñoom buñ leen di tuddee al wahabiya tamit loolu mooy li am nga bañ ko wahabi nga yow nga ñàkk koo bañ nga d'accord ko wahabi nga amul lenn lu ñuy waxaat leneen Ahmed Lo wahabi la bu mag a mag yow wahabi nga Fadal Ndiaye wahabi la groupe alquran ak sunna ñoom ñëpp ay wahabi lañ ndax ñoom ak Muhammad Abdul Wahhab benn falsafi bi la su fekkoon xamante wuñ sax ñu mën a wax ne nii nangam waaye benn yoon woowu la ñu topp ñëpp Arabie Saoudite mooy seen jubluwaay maanaam Arabie Saoudite mooy lépp foofu nag mooy qaidatul wahabiya te foofu ngeen jànge ca ndox mooma ngeen naan la ñuy jàngale foofu loolu ngeen di jëfe moom ngeen di pratiquer ku ci am doole fenn foofa da nga noggatu bàmmeel ya fa nekk toj ko te loolu mooy doxalinu Muhammad Abdul Wahhab da nga bokkaale loo nit ñi nga xam ne ay jullit la ne yow te loolu mooy doxalinu Muhammad Abdul Wahhab da nga saaga kilifa yi la raw fuuf te loolu mooy doxalinu Muhammad Abdul Wahhab da nga ŋàññi ñi aw ci tawxiid nga ne ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañ te loolu mooy doxalinu Muhammad Abdul Wahhab da nga rey ay nit yoo xam ne ay jullit lañ dañuy wax ashhadu an la ilaha illallah ci ay masail far'iyya loolu mooy doxalinu Muhammad Abdul Wahhab da nga mabbu ay bàmmeel te loolu mooy doxalinu Muhammad Abdul Wahhab da nga toj ay jàkka yoo xam ne xabru da caa nekk te loolu mooy doxalinu Muhammad ibnu Abdul Wahhab loolu moom ngeen gëm moom ngeen di doxale moom ngeen di fas moom ngeen di wax. ñaareel bi mooy alwahabiya dafa am lu ñu askanale ab baat bi ñu askanale alwahabiya mooy ban mooy alwahab mooy lan
ci turi borom bi tabaraka wa taala yu rafet yi la bokk. waaw lu tax waa bidaa askanale kuréel googu alwahaab yi nga xam ne ci turi yàlla yu rafet yi la bokk? tontu li mooy seytaane fil seen gémmiñ. dañoo bëggoon a xas ahlu sunna faf tagg leen, bëggoon leen a askanale lu ñaaw far askanale leen lu rafet. léegi nag loolu aw fen la woo xam ne wu leer nañ ñi la wu reelu itam mooy alwahaab lañu askanale affaire bi. kenn askanale ko alwahaab, abdul wahab lañ ko askanale. loolu dina ci ñëw ci kanam. waaye wax ji mu wax ne dañoo bëggoon a askanale ahlu sunna te ñoom duñ ahlu sunna. ñoo maanaam la Moustapha Sylla di wax ne maanaam dugal leen ci ahlu sunna wàccee asamaan see ko gën a yomb. loolu mooy li wér. maanaam ñoom ci benn xaal min al ahwaal mënuñ ci dugg ci ahlu sunna. ñoom ay niti bidaa lañ. léegi nit ñi li wane ne maanaam loo gën a màgg ci ñoom da ngay gën a mën a fen mooy li mu wax ne nit ñi dañoo bëggoon a waa bidaa te waa bidaa nanguwuñ li nga leen tuddee ne leen waa bidaa, waaye yow yaa gis ne loolu nga leen war nga tuddee leen ko ba pare di bañ ñu tuddee la wahabiya. mu ne waa bidaa dañoo bëggoon a xas ahlu sunna tuddee leen lu ñaaw far def ko lu rafet. xanaa ahlu sunna maanaam waa bidaa ñi leen koy askanale xanaa kenn jàngu ci ñoom. beneen bi mooy maanaam tuddee gi moom kañ la nit ñi nekk waa bidaa? ndax jamonoy Muhammad Abdul Wahab ak bi mu fi jógee loo ci teg tuuti rek tur woowa day tàmbale di siiw. ndax bu ñu gisee yàq-yàq yi ñuy def ak caay-caay yi ñuy def ci réew yi ci lañ leen mën a classé ci benn tur ne ñii ñooy nàngam. léegi nag jamono jooja ñooña ñooy waa bidaa wala waa Sénégal ñooy waa bidaa? ñan ñoo tuddee mbir mi alwahabiya? ñan ñoo ko tuddee min haysu taarix la mu arrixuune ñoo tuddee yéen niti bidaa yi yéen ñan ñoo leen tuddee alwahabiya? est-ce que waa Sénégal ñoo leen tuddee alwahabiya? wala man li ma bëgg a xam mooy ñan la jublu ci waa bidaa. maanaam bu dee Sénégal ba alwahabiya di am boobu baatu alwahabi bi muy am boobu sénégalais yii ngay wax ni nekkuñu fi. seeni maam nekkuñu fi. léegi ana ñan ñooy waa bidaa ñi nga xam ne ñoo bëggoon a def lii far def lee? beneen bi ñooña jànguñ arab xanaa ba xam ne alwahab turu yàlla la. beneen bi yow da nga ne askan wi ñu waroon a askane te muy li wér mooy Muhammad. Muhammad tamit tur bu rafet la di. nan ngay dawee ci xam nga nit ki xam ne Muhammad turu yonent bi la xam na ne alwahab turu yàlla la. gis nga fen yu taaru yi ñu koy rafetaleeg neexinu baat yooyu mooy doxalinu wahabiya yépp. wax ji day neex day kii waaye boo xoolee ci biir lépp ay kàcc la. loolu seytaane moo fil seen gémmiñ. waaw ndax bu fekkente ne Muhammad ibn Abdul Wahab moom la ñuy askanale alwahabiya ñoom ci seeni wax, lu tax néewuñu almuhammadiya? ndax Muhammad ibn Abdul Wahab Muhammad la tudd te Muhammad googu tur woowu boo ci askanale dara almuhammadiya ngay wax. ñu jéggi ko fa dem ba ca turu baayam ca xaaj bu mujj ba baatu alwahab ne fa di turu yàlla ñu jël alwahabiya askanale leen. mooy almuhammadiya dañuy daw turu rafet, parce que buñ ne almuhammadiya ku ko dégg nga turu loolu kat lu rafet la, xaaral kon ma daw bokk ca ñoom. fi ngay xamee ne waa ji dafa réer mooy dafa jàpp ne tur yi rafet la ñuy askanoo. maanaam ñoom loolu sax mooy li waral ahlu sunna neex leen. maanaam dañ naan ñun ahlu sunna nga jàpp ne yii ñu baax fekk ay fenkat yi kese fa daje. waaw maanaam turu yu neex tuddoo turu neex du dara, tuddoo turu ñaaw du dara. nit ñi tuddee la ay xuburi yu nag tuddee la waa bidaag loolu du dara. ñu tuddee la ahlu sunna tamit du dara. xam nga lan mooy dara? mooy nga tegu ci yoon wi yonent bi tege woon. te foofu loolu dañ koo sori lool. ndax ku mën a toog di ŋàññi ñoo xam ne faatu nañ bu yàgg nga leen di saaga ndey ci biir groupe
kooka nga ne yow yaay ahlu sunna loolu boo ko waxee xam nga ne da ngay kàcc léegi nag di fen di dajale ba pare daal ne yow yaay ahlu sunna loolu ci yëpp yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam moo tax tur du dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul itinaa jox gëdd dëgg-dëgg biti biir rek la gënoon a jox gëdd sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne yàlla xoolul seeni jëmm yéeg seeni kii yéeg te léeg-léeg l'islam day wax ci loo xam ne wàllum set laak wàllum bitti laak wàllum nàngam ñu koy rafetal waaye loolu taxu koo jóg moom l'islam li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy biir doomu aadama yi loolu sufiyanke yi di xëyee di ko gontee mooy biiru doomu aadama yi sell biiru doomu aadama yi sell yéen nag seen biir gaa sellul moom seen bitti nag yéen a ngi ci jéem a toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu lépp ci xeeti naafeq la bokk ndax naafeq mooy ki nga xam ne dafay jéem a wala yatuuna salaata illa wahum sukaara wala yunfiquuna illa wahum kusaala wala yunfiquuna illa wahum kaarihuun loolu mooy li leen dal koo ci gis ma ngay guddal sikkim bi xam nga guddal sikkim lu baax la waaye guddal sikkim koo xam du la tee mën a fen kooku watoon sa sikkim ba mu sete ko gën koo ci gis ma ngay gàttal yére lu baax la itam waaye di def loola ba pare di defik caay-caay ca wet ga loolu guddaloon sa kii muy buuboo ko gën ñoom seen lépp ay mazahir la ci bitti ay mazahir la ci bitti yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul wax ne képp ku guddal sikkim kaana ma'i fil janna loolu yonent mos ko wax yonent bi am na jikko yu mu wax ne képp ku ko am nag kaana ma'i fil janna te amoo leen ci benn léegi nag ci ñeme yàlla ak ci mag mu toll ne moom di wax yoo xam ne dara du ci dëgg loolu ku koy def yow yaa gën a sori sunna yow lim wax ne nag lan moo tax tuddeewuñ leen al muhammadiya ñu dem ca turu baay wa xaaj bu mujj ba ñu tuddee ko ca loolu lan moo tax ndax li ñu waroon a askanale mooy dañuy askanale ci muhammad mi nga xam ne mooy nit ki ci boppam waaye baayam kenn du ci askanale mbir mi loolu lépp ay caaxaan la maanaam amul fenn benn teguwaay bu xam-xamee bu mën a teg waxam ji loolu amu ci amu ko amul fenn fu ñu waxee itlaaqan buñ doon nisba ci Muhammad Abdul Wahhab ci Muhammad kese lañ ko mën a nisba ci boppam sax am na fu muy toll amul benn règle bu koy téye dañ koy nisba ci moom nisba joo xam ne mënees na ko ràññee ak ñeneen ñi rek amul leneen suñu neexoon mën nañ ko nisba ci Muhammad wax al muhammadiya mënees naa wax tamit al wahabiya nisbatan ila Abdul Wahhab ndax moom tur bi Muhammad ibn Abdul Wahhab la boo nee al wahabiya nisbatan ila Muhammad ibn Abdul Wahhab loolu lu mën a nekk la loolu sarf ak nax ak lépp ko nangu loolu waxoon nañ ko ba pare bëgguñ cee dellu si waat ku ci am nag benn qaayida boo xam ne dafa dindi loolu ñu wax ñun da nga ñu indil qaayida boobu waaye même lim waxoon daaw loolu répété ren yow wax nga fi loolu ñu wax la ne du caagee ni nit ñi dañ doon daw dara wala nangam ak nangam dañoo xamul fi ñuy nisba déedéet Muhammad ibn Abdul Wahhab dees na nisba ci Abdul Wahhab te Abdul Wahhab nag ku ci nisba Wahhab yi ngay wax doo wax leneen Wahhab yi ngay wax loolu leeraloon nañ ko ci kii yu bare waaw yaani dañoo wax ne su fekkee ne alam bi dafa nekk maanaam dafa am loo xam ne lu ñuy tuddee am na labs ci sarf nga xam ne su fekkee ne dañoo war a nisba ci moom te suñu nisba fii affaire bi du leer dañuy nisba fa leer xoolal mënoon naa romb sax Wahhab googu dem ci maamam ñu nisba daawaam bi muy daawa moom ñu nisba ko ca maam ja loolu du ci yàq dara kooku ku firul ijji rek moom mooy wax naan fii lañ ko war a nisba ak kenn waru ko nisba fii ak nangam ak ñàkk liir ak tayeel ci gëstu ci xam-xam loolu day dal nit te loolu mooy li dal Mor Gueye mii ndax ci arab wér na ku tudd Muhammad ibnu Abdul Wahhab nga bëgg askanale ci moom dem jël
Abdul Wahab al Wahab ja mujj di turu baayam bokk ci turu baayam nga bàyyi fa aw turam moom dem dali ca turu baayam ndax loolu jug na ci arab déedéet. moom nag Mor Gueye su fekkoon ne lu mu wax lu nekk dafay sànni laaj bi bàyyi mu dem loolu dina neex li tax muy neex mooy kenn du xam ba xam fer na iji wala feru iji mais su fekkee ne da ngay wax loo xam ne da ngay laaj bi ba pare daal di tontu boo xam ne dañuy xam ne yow xamoo dara ci li ngay wax foofu la gravité di am man su ma ko doon conseillé dama naan ko lépp loo laajati bul tontu da nga naan ndax lii dagan na rek daal di bàyyi waaye moom fu mu tontoo rek tontu njaaxum mu ne ndax mënees naa jël ku tudd Muhammad ibnu Abdul Wahab ñu war a nisba ci moom Muhammad ji ñu dem ca turu baay ba daat fay nisba gi est-ce que loolu lu mën a nekk la léegi mënoon naa bàyyi nit ñi xam ñu wax waaye moom mi riir mu ne déedéet loolu mënul nekk léegi bu fekkee ne loolu mënul nekk amul benn nisba ci firaq yi benn bu ci jub maa la wax lii amul benn firqa bu jub tàmbaleel ci mazhab bi nga xam ne yow xam nga génn nga cëm yaa nga ca biir waaye faleen lay yaakaare ne fa nga bokk muy al mazhabul hanbali sooy wax da nga naan ana hanbaliyun hanbal baatub hanbal kooku mooy kan moom maanaam hanbal du borom ngir mi moom du papay borom ngir bi sax maami borom ngir bi la Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal ash-Shaybani léegi lu tax nisba wuñ la yow en tant que koo xam ne da ngay topp benn mazhab boo xam ne ki jiite mazhab boobu te ñu war la caa nisba yow Ahmad la tudd waxuñu la ahmadiyun waaye dañ lay wax anta hanbali te ca maamu Ahmad ba xam nga Muhammad Abdullah papam la maami Ahmad lañ lay nisba yow te maami Ahmad kat mën naa am sax kenn xamu ko Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani léegi ñu naan al madhab al hanbali pas al ahmadi léegi loolu est-ce que wér na su fekkee ne li nga wax ne déedéet kon jàppal ne ñëpp ñi bind te tuddee affaire bi al madhab al hanbali ñëpp kenn féeru ci iji kenn xamu ci sarf muy benn am na benn kuréel goo xam ne moom daf leen di ŋàññi gu tudd as-sabaiya ñoom ñoo ko jël tuddee ko as-sabaiya ñi ngi ko nisba ci benn waay bu ñuy wax Abdullahi ibnu Saba Saba moom kan la Saba papay waa ji la moom léegi lu tax ñu jël nisba gi bàyyi fi Abdullahi daat koy nisba ci as-sabaiya Abdullahi ibnu Saba al-Himyari al ibadiya kuréel la boo xam ne ñi ngi fii ci ay Oman ak yooyu xam nañ leen ñoom dañuy ŋàññi kuréel googu ne kuréel gi ci xawaarij la bokk al ibadiya googu kii seen njiit te ñu nisba mazhab bi ci moom kooku tuddul ibad de baayam moo tudd ibad Abdullahi ibnu ibad la tudd al marri loolu su fekkee ne wérul ñu nisba ci baay bi kon xamal ne sa boroom xam-xam yi ak sa kilifa yi nga xam ne ñoo bind ci al madhabul ibadiya di ko ŋàññi ñoom ñëpp xamuñu sarf xamuñu dara ndax kenn du nisba ci bàyyi Abdullah mi mu tudd di nisba ci baayam te loolu moom ngeen layee wax ne Muhammad ibn Abdul Wahhab buñ ko nisba ci baayam day mel ne baayam moom daawa bi déet al ibadiya buñ ko nisba ci ibad moom kan mooy moom daawa bi as-sabaiya bi nisba ci Abdullah ibn Saba baayam kan moom daawa bi ñaata firqa ñoo am te nisba gi nekkul ci turu waa ji de ca turu baayam la nekk wala ci aw dàkkantalam sax léeg-léeg mooy wane ne yow feroo ij fas yéene woo jàng fas yéene woo sonn ci liirum yow téere yi nga xam ne gëm nga ko sax doo koy faral di liir xam naa ndax man lii ma la wax nii ci téere yi mu ko jëlee ay téere waa Arab Saoudi la ñiy jàngalee foofu di bind ci firaq yi ñoom ñooy bind lii mais nan ngay def ba xamoo lii yow boo waxoon daal bàyyi ne est-ce que loolu mën naa nekk su ko defee gars yi mën laa tontu waaye est-ce que loolu mën naa nekk ba pare ñu ne déeta waaye nga naan déedéet mënut nekk te firax yi nga xam yépp noonu la mbir yee demee mooy won ne yow li ngay wax xamoo ci dara. benn waay bu réer ci ñoom nee na ndax bu ñu askanalee
mbir mi muhammad bu boobaa day am laps day am lënt bu ca ne moo tax ñu jéggi ko fa dem ci alwahaab ñu ne leen daw ngeenu daay tabbi ci jëmb. xam nga benn waay boo xam ne bu réer la ci ñoom man la ci jublu ndax man maa waxoon loolu kon loolu sax def jox na ma benn information mooy moom yëgoon na wax ji kon wax ji ma waxoon moom jotoon na ci ba mu ca jotee nag moom deful tontu kon c'est-à-dire am na lu mu doon xaar wala am na lu mu doon am na xam-xam yu doon wëri daal waaye jàpp naa ne ba léegi gisagul xam-xam yooyu ndax ba léegi waxagul dara waaw benn waay boobu réer moom waxul woon ne ñun waa Sénégal ak waa alxaqu saabitun ñoom ñoo doon daw loolu déedéet sarfu moo wax ne su fekkee ne nit ki dafa tudd aw tur woowa siiw am ci turam loo xam ne siiwul dañ koy dàkkanta buñ koy nisba dañ koy nisba ca loo xam ne mën naa dindi aw lënt loolu sarfu ñoo ko wax de ñun du caagee ne ñun ñoo toog ab équipe di waxtaan ne nan la ñuy def ba tuddee leen nangam ñun aslan avant ñuy judd wala suñuy maam ji judd ay wahabiya ngeen nekkoon wahabiya amoon na fi moom lañ leen tuddee woon léegi sarfu moo wax ne su fekkee ne laps am na wala yaakaar ne laps dana am suñ defee lii dañuy def leneen daganoon na lool sax ñu wax ne al muhammadiya waaye wax al wahabiya nisba ko ca baayam foofa la laps bi di gën a dàqoo moo tax ñu def ko foofa loolu du ñun de sarfu moo wax loolu waaw ndax dafa wax ne suñu nisba ci muhammad kenn du xam manil mansuubu ilayhi ki ñuy askane ci moom mooy kan waaw loolu ñu tuddee loolu mooy nag al maqsuudu bi laps ak xumut waaw moo tax ñuy nisba ca fa gën a leer loolu du ñun ñoo koy wax waaye loolu sarf moom moo koy kii ibnu malik dafa wax ne comme xëy na jàngoo ko wala xam man daal xawma loo jàng wansub li sadri jumlatin wa sadri ma rukkiba masjan wa lisaanin tammama idaafatan mabdu'atan bibnin awab aw ma lahu taarifu bithani wajab fi ma siwa hada فيما سوى هذا انسبا للأول ما لم يخف لبس كعبد الأشهل daf ne ci gàttal maanaam su fekkee ne mbir mi dañuy nisba mu am ñaari xaaj tur wi am ñaari xaaj léegi su ko defee dañuy nisba fi nga xam ne lapsu dana fa dàqoo mu ibnu malik misaal ko ne comme abdul ashhal suñ doon nisba ci moom mënuñoo nisba ci abdi waaye ci al ashhal la ñuy nisba loolu mooy abdul wahab kon nisba gi du ci tur yàlla la leen nisba de dañ leen nisba ci abdul wahab waaye abdul wahab nag bu ñu nisba kenn du nisba ci abd waaye dañuy nisba ci al wahab du caagee ne buñ la nisba ne yow wahab yi nga dañ laa askanal ci yàlla comme li Salih Fawzan wax dara amu ci buñ la ne ab wahab yi nga mooy dañ laa nisba ci abdul wahab mii bàyyi muhammad ibn abdul wahab li tax ñu bàyyi fa muhammad daat lay nisba ci bàyyam nag mooy nisba ci bopp moo amul règle yooyu su ko amoon kenn du nisba ahmad ibn hanbal ñu lay nisba ci anta hanbali ibadi sabai yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp bàyyi nit ki lañ lay nisba lan moo tax ñu bàyyi fa nit ka nag xawfan min al labs boo jàngul da ngay noppi léegi nag man dinaa ko tuddal ay turu ay firaq yoo xam ne am nañ te amu ci benn firqa boo xam ne loolu nag ala sabilil misaal damay misaal noonu rek waaw ñoo xam ne amul benn firqa ci ñooñu boo xam ne tuddee nañ leen tur wa nga xam ne moom la nit ka tudd dañ ko nisba rek ci loo xam ne manis na koo xam moo xam kooko baayam lay doon wala aw dàkkantalam lay doon wala lu mu mën ci doon benn kii ngi nii bu tudd benn firqa boo xam ne xam na leen moom waaw azariqa ñoom ka ñuy topp wala ka jiite seen mbir kooku naafi la tudd kenn du waxu leen an naafiiya al azariqa leen tudd ndax baay moom ibnul azraq la tudd naafi ibnul azraq ibnu qays kuréel googu moom xam na leen nisba wuñu leen mukk ci waa ji lan moo tax loolu su fekkee nisba googu wérul kay kon kutubul firaq yëpp nañ leen lakk kenn déggu ci sarf beneen kuréel a ngi nii an nusayriya moom xam na leen
an nusayriya ki leen jiite seen waaja ñuy topp muhammad la tuddul nusayr de muhammad ibnu nusayr waaye an nusayriya la leen wax kenn dàkkatewu leen ci muhammad lan moo tax loolu ñaara ngoog ñett al ibadiya bi ñu waxoon abdullah ibnu ibad mooy waaji al ajarida kii seen njiit te loolu firqa la moom nee na comme day jàng firaq yeeg mazahib yeeg yooyu kuréel yi muntasiba ila l'islam moom xaw na leen a xam na dem mu gëstu ñooñu al ajarida seen këleen jiite te ñi ñëw ay firaq yu doy waar lañ booy jàng firaq wal mazahib ak adiyaan ak yooyu da nga leen jàng al ajarida këleen jiite kooku abdul karim la tudd wala tax kenn waxu leen al karimiya ñu wax leen al ajarida ndax ma abdul karim ibnu ajrad la tudd ñetta ngoog wala ñeent al harbiya beneen kuréel la yii ay kuréelu chia ak zaydiya ak rafida yooyu la ñoom ñooy bind téere yi ci loolu léegi al harbiya ñoom kiñ nisba affaire bi maamu waaji la de waaji mi ngi tudd abdullahi ibnu amr ibnu harb al kindi al harbiya lañ leen di wax al harbiya lu tax waxuñu leen al xawma lan nisba leen ci abdullah al hashimiya beneen kuréel la kooku nisba gi sax kenn tegu ko ci tur bi mais ci dàkkantalam lañ ko teg moom mi ngi tudd abu hashim abdullahi ibnu muhammad ibnu al hanafiya kooku al hashimiya nga xam ne ci abu hashim gi lañ nisba affaire bi sëñ bi nisba ñi ay firaqul kaysaniya lañ waaw booy jàng al firaqul kaysaniya ñoom danañ la wax yenn firaq yi nga xam ne ñoo sosoo ca yooya waaw yooya daf caa bokk nag al hashimiya gi al harbiya ak yeneen ak yeneen beneen tura ngi nii al jarudiya moom xam na leen bu fekkee xam na dara al jarudiya ñi ngi leen nisba ci abul jarud ziyad ibnul munzir al abdi waaye léegi lu tax waxuñu leen al ziyadiya ñu wax leen abu ci abul jarud lañ ko nisba lan moo tax loolu as-sulaymaniya ñoom ñi ngi leen nisba ci Souleymane ibnu Jarir az-Zaydi loolu baax na tolloo nag xam-xamu Mor Gueye mooy di ne nañ nisba ci tur bu njëkk bi waaye tamit niñ leen di waxee as-Souleymaniya noonu leen wax al-Jaririya même kutub yi bind ci ñoom dañuy wax ne as-Souleymaniya awil Jaririya te baayam moo tudd Jarir de Souleymane ibnu Jarir az-Zaydi as-Salihiya ki leen jiite wala kañuy topp kañu nisba firqa bi ci moom alxasan ibnu saalih la tudd alhamadani waaye asaalih yi leen leen wax albatriya ñi ngi leen nisba ci koo xam ne moom lañ wax kathiru nawa dañ koy dàkkantale al abtar baatu al abtar boobu ci lañ nisba firqa bi de yëpp ay firaq zaydiya la as-safariya gars yi dañoo wuute ci lan moo tax ñu tuddee leen as-safariya wala as-sufriya ka leen jiite daal abdullahi ibnu safar as-saadi la tudd am ñu wax ne dañ leen a nisba ci ziyad ibnul asfar waaye comme ci manti doon rek du tur wu njëkk bi de ñaareelu tur wa waaye yii yépp moom ñii dañoo déggul sarfu bay nisba ci keneen waaw ak lan moo tax nisba ci boppam ban qaayida lay teg ni nisba ci lu njëkk li kese lay doon nisba ci njëkk nit ki mi ngi tudd diw maanaam Muhammad ibn Abdul Wahhab gis nga lépp luñ ko mën a nisbaal loo xam ne maintenant am sax maamu waaji la day baax day jub day kii amul leen lu koy damm ibnu Taymiya boo doon nisba ci moom ibnu Taymiya aslan tuddul ibnu Taymiya sa Ahmad ibn Abdul Halim la tudd doo nisba ci Ahmad doo nisba ci Abdul Halim doo nisba ci Abdul Salaam may maamam doo ci nisba ci benn ci ibnu Taymiya boobu nga koy nisba ibnu Taymiya baat boobu boo ci nisba nag Taymi ngay wax Taymi yéen ay Taymi yun ngeen léegi nag buñ ne at Taymiya mooy ñu topp ibnu Taymiya nga ne léegi lu tax ñu koy nisba ci Ahmad lañ ko ndax Ahmad la tudd loolu mooy sa bopp bi kópp a ci nekk. ba ngeen dalee ci al-Wahhab loolu mooy lan moo di ne al-Wahhab am na kuréel goo xam ne ci histoire jullit ñi mi ngi tudd al-Wahhabiyya ñu koy askanale koo xam ne moom aw turam ca turam moo lañ jëlee askan nga
mu tudd Abdul Wahhab ibnu Rustum mu tuddee leen alwahabiya ñuy kuréel gu réer koo xam ne boo demee ci téere yi nga xam ne mooy jàngale al firaq al islamiya wala al muntasiba ila al islam dañ ca fekk kuréel googu di alwahabiya ñu askanale ko Abdul Wahhab ibnu Rustum kon yu indi ngeen ak kuréel gu yees bu tudd alwahab loolu nag fii nag la tàmbalee wax loo xam ne loolu la mag ña waxoon fii la tàmbalee wax loo xam ne moom doonte loola du lu wér nag yàqul ci mbir mi dara am na kuréel mu fi nekkoon guñ tuddee nangam ak nangam yooyu yàqul ci mbir mi dara ba xam li ñu wax ñun tuddee leen ko wér na wala wérul loolu mooy mbir mi waaye nag est-ce que am na ku ko tuddoon na am alf firaq yoo xam ne dañoo tudd alwahabiya waaw labs gi nekkul ci suñ leen tuddee su fekkee ne suñ ko waxee danañ leen xam rek loolu mooy mbir mi su fekkee ne suñ waxee alwahabiya danañ xam ñan ñooy wahabiya foofa nisba ba baax na foofa nisba ba wér na waaye naan boo ko fa tuddee dafa am keneen ku ko fi tuddoon même bu fekkee ne dafa am ku ko tuddoon nañ indi farq boo xam ne daf koy indi ndax alwahabiya bii muy wax nii te mën naa am sax xëy na li mu xam ci ñoom bariwut alwahabiya boobu duñ wax alwahabiya kese yem ca alwahabiya al ibadiya la ñuy wax du itlaqan sax wahabiya lañ leen di wax waaye dana leen wax alwahabiya wala alwahbiya waaye luñ ci mënti doon danañ ci yokk al ibadiya waaw alwahabiyatul ibadiya wala ñuy wax alwahabiyatul xaarijiya naka noonu ñi doon bind ci yéen itam bu ñuy bind du yem ci alwahabiya rek dañuy wax asalafiya alwahabiya danañ wax alwahabiyatu saudiya danañ wax yeneen alwahabiyatul mujassima yooyu yëpp danañ ko wax maanaam danañ wax leneen loo xam ne dana xaas ci yéen waaw donte bu ñu waxee alwahabiya fi mu toll nii kenn du ci yóbbu benn xel ci kuréel bii muy bëgg a wax moom xel demu ci ndax kuréel bii muy bëgg a wax téere yi binduñu ci téere yi bind ci firaq ak yooyu xëy na yu bees lay wax moom waaye boo jëloon ash-Shahrastani al-Milal wan Nihal wala nga jël al-Fisal bu Ibn Hazm ak yeneen kuréel yi ci boppam dafa nekkul kuréel goo xam ne dañ cee bind ay téere nit ñi siiw mën naa wax ne su fekkee groupe bi suñ dee 100 personnes boo moytuwul 80 yëpp xamuñu woon ne am na firqa bu fi jiitu woon bu tudd wahabiya léegi kon kay tuddee leen ko ci firaq boo xam ne am na ba jóge fi ñu tuddee leen ko yéen ñii bees nga xam ne buñ ko waxee tey ci xel yëpp ci yéen lay jëm malmaane luy tere loolu dara beneen bi li mu wax ne waa ji kuréel giñ ko tuddee mi ngi tudd al wahabiya ñi ngi ko nisba ci al wahab loolu la war a bàyyi nisba gi du ci al wahab ci abdul wahab gi la léegi nag abdul wahab moomu du ibnu rustum baayam tudd rustum abdul wahab ibn abdurrahman ibnu rustum abdurrahman ibnu rustum moomu di baayam moom moo taxawaloon dawla boobu ñuy tuddee ad dawla rustumiya nga xam ne ci xawaarij lañ leen di askanale ñooñu xawma ñoo gi yéen kan moo ci gën loolu werante la wu ñu war a seet léegi Abdul Wahab moomu lañ askanale mbir mi waaye loolu firqa la bu ndaw boo xam ne dafa soqi ko ci firqa boo xam ne bu mag la bu ñuy tuddee al ibadiya loolu du lu déranger trop c'est parce que nit ñi xamuñu leen ci boppam waaw xamuñu leen beneen bi mooy su fekkee ne dafa am ku fi nekkoon tudd Abdul Wahab di fi yàq am keneen ku fi ñëw tudd fi Abdul Wahab di fi yàq ñaar ñëpp wahabiya lañ képp ku askanalee ci kii wahabiya nga képp ku askanalee ci kii wahabiya nga léegi nag ñu war a indi nag lenn loo xam ne mooy farq day wax wahabiyatu sharq ak wahabiyatul gharb ndax ñële fiñ nekk ak fi seen mbir nekkoon mooy ay Algérie ak ay Chimal Afriqiya léegi yéen seen caaxaan yi mi ngi tàmbalee ci jazira al arabiya ba tey amul benn farq boo xam ne mën na koo indi wala benn lëntal comme ni nga ko yaakaaree. fekkoon na fi kuréel gu ko jiitu gu tudd alwahabiya bu ngeen indee kuréel gu yees googu tudde ko alwahabiya gi fi yàgg bu boobaa nag indi ngeen lënt mu rëy te bu ngeen ne woon almuhammadiya ji ngeen di daw man fii ma toog di wax xamuma genn kuréel ci kuréel yi askanoo ci lislaam boo xam ne dafa
tuddee boppam al muhammadiya wala ñu tuddee ko al ahmadiya am na mooy al qadiyaniya waaye al muhammadiya moom gisaguma ko. léegi nag foofu la ñàkk a jàng di feeñe maanaam xëy na sax xaw naa woyof tuuti mooy fi mu waxee ne moom xamul kuréel gu tudd al muhammadiya ci kuréel yi nga xam ne dañuy askanoo ci lislaam loolu xamu ko waaw xawma ko nag moom kenn du ci dóor kenn waaye lu tax xamoo ko warees na la ko laaj ndax su fekkee ne da ngay gëstu ci firaq yeeg madahib yi te xamoo kuréel gu tudd al muhammadiya kooku dañ la ko war a laaj donte waa rawatina nag su fekkee ne kuréel yooyu dafa am ñu bind ci ñoom te ñooñe di say waa kër yow waaw di waa Arabie Saoudite ñi nga xam ne ñoom ñooy al wahabiya yi moom li mu desee xam mooy tariqa tijaan sax tuddul a tariqa tijaaniya mooy dañ ko nisba ci borom tariqa bi waaye tariqa bi moom a tariqatul muhammadiya la tudd a tariqatul muhammadiya xam naa comme doo liir wala seen gars yi duñu liir moo tax duñu xam sax turu mbir yi dana wax a tariqa tijaaniya waaye dana wax a tariqatul muhammadiyatul ahmadiya waaw yooyu ay turu mbir yi la waaye téere yi man naa laa yebal ci téere al adyaan wal firaq wal madahib al muasira ki ko bind mooy Abdul Qadir Shaybatul Hamd moom moo nekkoon udwu hay'ati tadris bi qismi dirasati al ulya ci jaamia al islamiya daan na jàngale tamit ci al masjid an nabawi téere bii téere su ndaw la su bind ci firaq ak madahib am na ci kuréel goo xam ne mi ngi tudd al muhammadiya xëy na nag comme da ngaa waxoon ne ku ko xam na la ko wax ak yu mel noonu ñu wax la ko rek waaye boo ne woon amul moom xam naa ne foofu moom dana nekk aw kàcci wu rëy ñooñu ñu ngi leen askanale ci muhammad ibnu abdillah al kamil ibnu al hasan ibnu ali kooku la ñuy wax muhammad an nafs zakiya muhammad an nafs zakiya ñoom dafa amoon ay taalibe génnoon na fi def benn sawra kooku ña topp ci moom ñooñu al muhammad yi leen tuddee am nañ ay gëm-gëm yu ñu wuuteeg ñeneen ñi loolu benn la rek ci ñi nga xam ne al muhammad yi pour wax la ne dagonoon na lool ñu wax ne muhammad ibn abdul wahab ñu nisba leen ci al muhammad yi loolu du problème loolu du tax ngeen nekk kuréel gu baax ah loolu mënu ci wàññi dara ndax al qaadiyaani yi ñii nga xam ne wax nga ne al ahmad yi lañ tudd loolu tur wu rafet la kan moo leen tuddee al ahmadiya est-ce que ahmadiya googu dafa wàññi dara ci seen caay-caay est-ce que daf leen a gën a dugal ci lislaam gën a dugal leen ci sunna gën a dugal leen ci lu baax ñoom ak al ahmadiya boobu ñooy ànd sànneeku ca àll ba waaw tur ay ahmadiyaak muhammadiyaak sunniyaak salafiyaak tijaaniyaak muridiyaak yooyu du dara yooyu ay tur la rek yuñ lay xàmmee waaye lay mbir ma dëgg-dëgg la yàlla di laaj nag mooy la nga xam ne moom nga jëf waaye fii laa bokkoon kuréel gi nga bokkoon kaay dugg àjjana loolu doo ko dégg ci kaw suuf doo ko dégg kaw asamaan waaw kon al ahmadiya al qaadiyaaniya yow te firaq yi bind yëpp dañ koy dugal ci al firaq al xaarija mooy firaq yi nga xam ne dañoo génn ci lislaam ci la ñuy dugal qaadiyaaniya te ñoom kat al ahmadiya lañ tudd léegi lu tax nit ñi dawuñu pour tuddee leen al ahmadiya ndax nit ñëpp xam nañ loo xam ne xamoo ko xam nañ ne tur du dara al ahmadiya buñ leen ko tuddee tamit du tee nekk ay saay-saay yéen buñ leen tuddee woon al kuréel gi gën tuddee leen ahlu sunna wal jamaa ay kàccikat ngeen di doon maanaam amul benn farq boo xam ne daf koy indi mënoon nañ leen wax al muhammadiya mënoon leen def naan wut lu leer nag moo tax ñu naan leen al wahabiya te loolu mënoo ko dindi kooku sa maam bi gën a mag mënul dindi loolu mënul dindi wax jooju loolu wax ju wér la su fekkee ne tur boobu wérul kon benn firqa wérul niñ ko tuddee ndax tur yi ma la tural yëpp mooy firaq yi nga xam ne saa boo xëyee di leen ŋàññi te yow yaa leen tuddee wala seen gaa yi ñoo leen tuddee tur yooyu léegi nag tur yooyu yëpp kon dañ leen war a dindi su fekkee ne wérul te ki bind am na benn waay bu bind Shuway'ir moom ci yéen la bokk bind na benn téere tuddee ko tasxiixu xata in taarixi yi
xawla al wahabiya foofu téere ba la muy wax yépp mooy di jéem a saxal ne wahabiya jéem ko tuddee Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ña ko topp loolu ci njuumte lay bokk lugawiyan ndax baayam du mooy borom daawa bi yooyu bay caaxaan la ndax ibaada ya baayam du borom yeneen yooyu du ay kii maanaam loolu mu wax ci téere bi yépp daanaka yépp ay waxi naxa saxandak la dara taxawu ci beneen bi li Fawzaan wax ne maanaam ñun de wahabiya gi ñuy tuddee faxrun lana ndax al wahabiya buñ la nisbaa ci yàlla keneen ki nga xam ne yadu ila shirk dañ koy nisba ci jahl tuddee ko jaahil yi ñun ñu tuddee ñu wahabi loolu faxrun lana loolu lépp ay caaxaan la yooyu ay waxi caaxaan lay wax noonu c'est parce que kenn tuddeewu leen al wahabiya yaani muntasibuna ila allahi déedéet dañ leen a nisba ci koo xam ne tuur deret la fi nekke woon loolu mooy tax ngeen di daw loolu ban pas-pas bu yees la indi boo xamante ne ahlu sunna yii ngeen naan dañ koy topp dañ ko cee topp ban pas-pas bu yees la fi indi boo xamante ne man mii di wax ak keneen kuy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga caa ànd ak pas-pas bu yees boo xam ne amul woon wala pas-pas boo xam ne dafa juuyoog lislaam ba pare ñu ànd caag moom indi leen ko xam naa loolu mu laaj nag loolu ay ci tappale mi la bokk ci xeeti tappale mi la bokk ay diw ban pas-pas la indi bañu boo xam ne amul woon li amul woon mooy ngay takfiir ay nit loolu amul woon ci lislaam xawaarij yee gaay ak yooyu dañ doon werante di kii wa kii ku nekk da ngay jàpp ne diw dafa réer ak nangam waaye génne nit ci diine bi nga xam ne moom la yombal ay taalibe mi yombal ko loolu amul woon ci diine ŋàññe gi ngeen di ŋàññi mag ñi te tegu leen ko fenn loolu amul woon ci diine te loolu lépp ay donoy Muhammad ibn Abdul Wahhab la foofu leen ko doon loolu lañu tudde ak tuufaanul ama maanaam ñi topp ci daawa bi sax xamuñu fuñ jëm waaw képp ku dul ñoom jàppal ne tekki woo dara loolu firqa boobu kese nga koy gisee moom ñooy taxawaayu anal muhsinu wahdi man rek maa nekk ci dëgg maa nekk ci sunna maa nekk ci kii lépp lu ñu wax nag di ko laaxaaleeg aqidaak yaa wéetoo sunnaak wéetoo tawxiid ak yu mel noonu di ŋàññi ñi nga xam ne ñoo tege ci sunna ahlu sunnati wal jamaa di génnee ñooñu taxawal fa seen bopp te ñoom dugal leen ci sunna wàccee asamaan see ko gën a yomb loolu mooy doxalin bi nga xam ne Muhammad Abdul Wahhab loolu la nekke woon loolu ngeen ñëw nekke loolu mooy mbir yi dëgg-dëgg waaye pas-pas bi ngeen nekk nag mooy pas-pasu Ibnu Taymiya kooku buñ leen di askane ci Ibnu Taymiya ci wàllu pas-pas indi na pas-pas yoo xam ne moom moo ko wéete woo yéen ci loola ngeen di roy li tax ngeen koy roy sax mooy bu fekkoon ne Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa ñëw daati dal ci Ibnu Taymiya croix ko mën naa am noonu ngeen koy croix wee jàll waaye moom dafa ñëw nag teg Muhammad teg Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak gaa yooyu teg leen ci kanam weddi ñeneen ñëpp waaw di doxal la ñoom Ibnu Taymiya la ñu waxoon moom mu jël ko gëmoo ko di ko dox di ci doxal xeexam yëpp loolu moo tax ngeen ñëw jaxase Ibnu Taymiya ak Muhammad Abdul Wahhab ak Ibnul Qayyim ak Albani yooyu yëpp maanaam ak gaa yi nekk fii ci réew moomu di liggéeyal buur yi ñooñ ñëpp ngeen boole leen ñu nekk benn mbuus ndax ñooñ ñëpp it benn mbuus lañ ñooñ ñëpp it benn mbuus lañ mooy seen bopp la ñuy taxawal daati fàdd keneen ku dul ñoom waaye Muhammad Abdul Wahhab nag daf cee gën a ëppal indi ci xam nga dem bay rey ay nit ci jàkka dem bay songu nit ay xare nit kiy bind ci ñoom te mooy Husayn ibn Ghannam bi muy bind booy liir da ngay jàpp ne yonent bi ngay liiral saxaaba yeeg kufaar yeeg xaw ma leen al muslimun al kufaar te ñuy wax al kufaar yëpp mooy ñi nga xam ne dëppoowul ak ñoom pas-pas ñi nga xam ne dañuy dem ci bàmmeel di ñaan seen soxla ak nangam nangam xalaas ñooñu ña ngay jàmm leneen léegi dañ leen a war a rey mbaa ñu tuub yooyu moo ko fi indi yéen nag amagu leen doole jooju waaye da ngeen ci yem ci saaga ci WhatsApp ak yu mel noonu foofa ngeen di kiiwee fitna jooju nga xam ne nag moom la fi Muhammad Abdul Wahhab indi nag kooku ma nga bawoo foofa ca Mashriq ma nga bawoo foofa ci jazira al arabiya googu nga xam ne yonent dafa waxoon ne innal fitnata haahuna ci Sahih Bukhari ak Muslim yonent bi waxoon ne min huna yatla'u qarnu shaytaan ci riwaayatu Ahmad ci Musnad yonent bi waxoon ne ra'sul kufri nahwa al mashriq allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina ñu ne ko wa fi najdina mu ne hunaalika zalaazilu wal fitan wa biha yatla'u qarnu shaytaan loolu ci riwaayatu Bukhari
la jógee foofa nag loola moo leen làmbaale yéen ñoon ñépp ngeen alku jaaraale fa waaw di werante ci ay mbir yoo xam ne nag dara du ci mbir moo xam ne mu jar a takfiir nit ña ñu takfiir fa nit waaw julli ci jàkka joo xam ne dafa am bàmmeel buñ fa suul ñu ne léegi loolu ku fa julli nangam bàmmeel ba dañ ko war a daaneel dañ ko war a màbbal dañ ko war a nangam am na masala yu ñuy wax ci qiraatul burda ku koy jàng ba xam da ngay am bàkkaar wala déet burdatul busayri saxoo maanaam guddal sikkim ku ko deful ñu dal sa kaw maanaam léegi maanaam loolu moom maanaam nga ñàkk a guddal sa sikkim moom kooku moom jàppal ne génn nga ci diine ji yow waaw bind nañ ci xukmu xalqil luxa kooku gaa yi bind nañ ci ba pare maanaam et puis est ce que koo xam ne dafa ñàkk a guddal sikkimam koo xam ne dafa wat sikkimam est ce que war ku julli si gannaawam am nga julli yooyu yëpp si seen saaxa yi nga koy gisee ñu koy laaj waaw xadaaya masala xabd ak sadlu ku xabdu julli ku sadlu julli est ce que su julli baax na wala déet maanaam masail taafiha la ñuy jël daat koy def diine ji léegi su ko defee maanaam képp koo xam ne wuute nga ak ñoom ci xilaafaat far'iya yooyu yow da ngay génn ci sunna waaw boo xefee nag da nga génn ci diine ji moom boo bàyyiwul loolu julli ci yonente bi baadal adaan maanaam lépp loo xam ne nee nañ nangam bi daala nangam maanaam fa lay jaare takfiir ñëpp moom waaw ñooy laaj seeni sëriñ ay laaj yoo xam ne daanaka day wane ne ñii dara fanaanu seen bopp yi waaw est ce que nangam ji mën na ko def est ce que seral ndox mu sedd xaw ma lan glace est ce que naan ci kopp nangam ñooy ñi nga xam ne dañoo tashaddud ci diine ji loolu nag fi mu lay yóbbu nag mooy yóbbu rey say mbokki jullit te loolu moom la fi Muhammad ibn Abdullah nekkee woon yéen moom ngeen nekkee gi nag ni ngeen ko nekkee mooy ciy wax ndax fii boo leen fi yëngootu dañ leen dóor ba ngeen bëgg a dee waaw léegi nag ngeen nekk koy wax rey sama nag ngeen di am doole moo tax foo leen nekk yàq ngeen fay nekkee moo tax kenn bëggul ngeen nekk ci réew mooma amul réew mu leen soxla ndax réew yëpp xam nañ lan la Muhammad Abdullah def xam nañ ne tamit yéen itam ca yoon woowa ngeen jaar ku leen may buntu ngeen tasum réew loolu mooy li ngeen fi indi loolu nag mooy fitna ji yonent bi doon junj waaw fitna joo xam ne dafay juddoo ci ay loxoy xale yoo xam ne sufahaau ahlaam xudasaul asnaan ñooñu mooy yéen ñi xam naa ne foofu la ñuy yemale kàddu gi ndax ñun sunu waxtu bariwul lool waaye dafa wax indi wax joo xam ne doon nañ ko ci topp ay fan yu yàgg ay weer itam te ñëwu ca léegi nag su ko defee comme dajaa ñëw loolu xéewal lay doon ci ñoom wala ci ñun sax ñu mën a dajji yooyu nga xam ne wax nañ ko tamit ay caaxaan léegi su ko defee nag di xaar leneen lu dul lii waaye en tout cas alwahabiya moom mënee su ko ñàkk askan mënee su la wax ne wérul ñu askane na ko ci ñoom loolu mooy mbir mi waaw su fekkee ne wérul amul lu wér kon su fekkee ne wérul ñu nisba ci Abdul Wahab loolu amul lu wér waaw mënees naa nisba ci Muhammad mënees naa nisba ci Muhammad mënees naa nisba ci Abdul Wahab itam waaw noonu lañ comme niñ ko liiree ci ay téere yu bare bare léegi nag su ko defee xam naa ne foofu la ñuy yemale kàddu gi di xaar beneen kii bu fëllati su ko defee ñu taxaw ñun daal ci fiñ taxaw rek mooy wa in ta'udu na'ud wassalaamu alaykum wa